sant ñeel na ku tedd ki. ku tedd ki. ku tedd ki. sant ñeel na ku tedd ki. ku tedd ki. ku tedd ki. sant ñeel na ku tedd ki. ku tedd ki. ku tedd ki. sant ñeel na ku tedd ki. ku tedd ki. ku tedd ki. sant ñeel na ku tedd ki. ku tedd ki. ku tedd ki. kon nag loolu dañuy koy sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni parce que loolu moo ñu ko jox léegi pour ñu sante ko le 4 avril ca ngoon ca këram ga fële ca Firdawsi léegi nag comme ni ngeen ko waxee da ngeen ñëw seet si ma Ousmane Ndiaye moo leen yónni te ki leen yónni wax dëgg yàlla mën na ndaw parce que am na fu ko sëñ bi teg te ku nekk dégg na pastefam ci liggéeyu sëriñ bi kon nag ñun moom mënuñu dul delloo ko njukkal parce que lim ñu def nii ñëw fekk ñu fi ñu toog mu jox ñu honneur pour concert boobu concert maanaam comme niñ ko waxee concert Zahir la waaye sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la ci jublu pour liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kon nag loolu dañ ko ci ñun ci la ñu ngi ci tabax dañ ciy tàq ba ni répp parce que ñun amuñu loolu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni parce que lu ñu am grâce à Cheikh Ahmadou Kara bu doon Cheikh Ahmadou Kara tey duñ taxaw bay dund bay wax kon nag loolu dañ koy delloo njukkal moom Baye Ousmane Noreyni xam ni moom kenn la ci yoonu Serigne Touba bi kenn la ci kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax dëgg yàlla ku nekk gis na pastefam ak takkoom ak li ko sëñ bi dëkk yàqu ca dara ma ngay jëfe ndigal di bàyyi tere te loolu rek am solo kon nag ñun kontaan nañ ci ñëw bi ngeen ñëw fii jox ñu lettre bi te fas yéene na ñëw ànd ak soldat yëpp ñëw delloo Cheikh Ousmane njukkal ndax lii firnde bi mooy bis bi ñu jëm la 7 muy bisu daara ji te ñu jagleel ko waa Jeytun bi yëpp jiital ci Ousmane Ndiaye moom mooy parrain ba moom mooy organisé mooy lijjanti lépp te loolu dañ ko jox pour honorer ko parce que sëñ bi sigil na ko ba pare ñun tam ñu delloo ko njukkal ci loolu nag lañ ci jublu waaye jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax lu ñu am rek grâce à lui parce que ñun yoon Serigne Touba bi lu ñu ci am rek bu doon Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kon tey neneen lay demee waaye moom moo ñu sagal moo ñu suturaal moo ñu jox kattan jox ñu mën ba tax na li ñu bëggoon ci yoonu Serigne Touba bi di ko dàng lépp ñun moom day dàng Serigne Touba wa ñun tam dañuy dàng ci moom parce que moom jar na ko te mérité na ko seul contre tous mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kon nag nañ ko jàpp te bañ ko booleeg dara te xam ni moom rek la jërëjëf